Sëriñ Saaliwu jaajëf jaajëf Mbàkke yaa waral jaajëf Mbàkke yaa yeyoo jaajëf jaajëf nu dal jaajëf moo waral nu nan jaajëf Sëriñ Saaliwu jaajëf jaajëf sëriñ yu waa Dakar Instant bépp di jiital sunu kàddu di wax a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala nabiyina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi sant yàlla sunu borom di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di santati cheikhul xadim di leen nuyu di leen gërëm di nuyu jullit yi niy topp yépp di ci jiital sëriñ Muntaqa Bachir mi sëriñ Touba. Masha Allah yàlla na yàlla dolli ko wér te yàggal ko lool ci sunu kanam. Amiin amiin di beral nuyoo sunu wasiila sëriñ Hamzatu Mbàkke mu sëriñ Soaybu di nuyu njabootu umma islamique bi yépp di nuyu soppe yépp di nuyu internet yépp di leen ndokkeel di leen baalu xaq di leen baal am mbégte lool ci dalal leen ngeen fekk sunu ci sunu kër ñu war a waxtaane lu soxal sunu jàmbaar ja sëriñ Saalih radiyallahu anhu. waa sëriñ Saaliwu dey xam naa ni waxtaane ko mooy waxtaane yërmande ju yàlla joxoon jaam ñépp ni mu yónnee yanant bi alayhi salaatu wasalaam ni ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yónniw ñu la yow yanant bi lu dul nga nekk yërmande ñeel nit ñépp. sëriñ Saaliwu moomu dey bokk ci jullit yi nga xam ni daa roy yanant bi ci loolu dundam gépp di yërmande ju mu jagleloon jaam ñi. daana wax ni ku dut yàlla mi sàkk jaam ñi ëppoo ma ci ñoom yërmande. Masha Allah ndax yërmande ju mu ëmbal askan yépp. fàttaliku sëriñ Saalih mooy fàttaliku ku liggéeyal islaam liggéeyal réewam liggéeyal ndawi réewam. fàttaliku sëriñ Saalihu mooy fàttali ku taxawu alquran taxawu daara ndax fukki daara ak juróom mu man ko taxawal lépp ñu fay jàngale islaam di fa jàngale alquran te yenant bi alayhi salaatu wasalaam wax ni xayrukum man taallama alqurana wa allamahu ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba noppi wëlbatiku di ko jàngale kooko gën ci xeetu yenant bi. Masha Allah sëriñ Saaliw dundam gépp kon di jàngale alquran. Masha Allah mu xar lu tolloog 78 000 mètres carrés def ko fukki daara ak juróom di jël ay ndaw ñoo xam ni àdduna mënoon naa am ci ñoom influence seytaane mënoon naa am ci ñoom doole. sëñ Saaliw këf leen fexe ba def ci ñoom mbirum yàlla di leen jàngal alquran ba nu mokkal ko jàngal leen xam-xam ba ñu géeju yar leen ci tarbiya ba ñu nangoo daan seen doole di leen liggéeyloo di leen jaamaloo yàlla gëmloo leen seen bopp ñu mën a jariñ seenum réew. loolu rek day symbole boo xam ni kon sëñ Saaliw war naa tax ñépp di ko fàttaliku di ko waxtaane. beneen bi ci topp tam mooy mu toog fi diiru fukki at ak juróom-ñaar toogal ko Cheikhul Xadim ci kaw bopp këru yoonu murit gépp waaye lépp rafet lépp jàngale sëriñ Tuubaa lépp jàngale islaam lépp boole jullit yi. Masha Allah lépp soññi mbindéef yi. kooku mooy sëñ Saaliw. fàttaliku sëriñ Saaliw mooy fàttaliku xam-xam li mu liggéey ci xam-xam ndax xam-xam yàlla da koo mayoon funoon yépp mu jekk ko waaye mu fexe ba def ko ci ay jëmm ñooña tasaare ko ci ay jëmm ba tey ndaw loo romb ñaare mu fees dell la xam-xam di woy ci xam-xamu aroot lu kenn mënta dindi dégg loolu grammaire arab mokkal loolu alquran boole ca nag nangoo liggéey ñaare soo ko laajee mu ne ci daara yi sëñ Saaliw laa jóge ndonga tarbiya la. loolu mooy liggéeyal sa réew loolu mooy liggéeyal islaam loolu mooy tasaare ak mbaax. Masha Allah te yenant bi alayhi salaatu wasalaam nee na man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajraani ajruha wa ajru man amila biha képp ko taxawal lu rafet ci lislaam bii bañ man di ca roy di nga am ñaari yool da nga am yoolu taxawal gi nga ko taxawal am yoolu képp ku jëfeeti ca la nga taxawal luñ ko fay nga am ca wàll. te sëñ Saaliw bi mu toogee 1990 wuutu magam ju baax ju sëñ Abdul Qadir radiyallahu anhuma dafa wax ni jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëriñ Tuubaa doon def ca mag ña
buñ ko yeyowul sax sàllaam nu barkeloo ko ci liggéeyam te Serigne Touba ku ne xam na ni sëñ Xaasim mag ña la daan sol mag ña la daan defar mag ña la daan yar mag ña la daan tarbiya 1883 bi sëñ Toubaay taxawal yoonu murit dafa wax ni saafahani rasulullahi bi qawlihi rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsin faxat yonent bi alayhi salaatu wasalaam saaf wante nag man tuñ ak tuñ la wax ak man ni ma yaral sa njaboot ci yitte ju kawe ñu jëm ci yàlla bu ñu yemati ci njàngum kese sëñ bi bëgg leen a booleloo kon théorie ak pratique ba mag ñooña màndi ci leeri yàlla nekk ñu am mbirum yàlla mu seexal leen tasaare leen ci gox yépp ba tey l'islam bi yëkkati ko ci sunu réew kon bu Serigne Saliou ñëwee jot xilaaf ak Serigne Touba ni jox leen ma ndaw ñi ma def ca ñoom la Serigne Touba daan def ca mag ña kooku wax bu xóot la wax bu profond la te def na ko ci ndaw ñi ba tey ndaw loo gis yaru na nangu naa liggéey am na xam-xam mokk na rëy na ak taalibe te dundam gépp cant la ko def te sëñ Saliou inculqué loolu ci ñoom kon sëñ Saliou daal fàttaliku ko mooy fàttaliku yërmande fàttaliku Serigne Saliou mooy fàttaliku xam-xam fàttaliku Serigne Saliou mooy fàttaliku murit saadix fàttaliku Serigne Saliou mooy fàttaliku ku fonkoon gàmm fàttaliku Serigne Saliou mooy fàttaliku ku taxawal màggal gi fonk ko fàttaliku Serigne Saliou mooy fàttaliku ku daan ñaqaloo nit ñi ci yoonu yàlla te nag loolu rek la yàlla di faye ab jaamam aljana ndax yàlla moo nu waxoon ci alquran yaa ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alimin tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum bima kuntum taamaluun ba pare tekkee yaxfir lakum zunubukum wa yudxilkum jannatin tajri min tahtiha al anhar wa masakina tayiba fi jannati adnin zalika al fawdul azim kon yàlla moo wax ni dañuy jéggal sunu bàkkaar ci ñaq gi ñu ñaq ci yoonu yàlla dañuy dugal ci aljana dañuy nangul njaay miñ koy jaay mu jënd ko te du lamb dëkkal nu ca biir aljana feek ñu ngi jaay sunu alal ci yoonu yàlla di ko ci def feek ñu ngi jël sunu jëmm di ko liggéey la yàlla Serigne Saliou ñëw indi moomu mbir tarbiye ñëpp yar leen ci liggéey ak ci yar ak ci teggin ak ci nangoo dépensé def infaq fi sabilillah kon Serigne Saliou aspect yëpp rek da ngay xam ni ku yàlla beral la ak mayam aspect yëpp boo ko toppee da ngay xam ni ku dippi Serigne Touba la ku dëddu àdduna la woon ku bëri yërmande la woon ku taxawu ndaw ñëpp la woon yàlla na yàlla fayal Serigne Salih waaw li mu amee lépp feeñul ci colinam loolu la tubaab di wax humilité waaw raw ñëpp te xaar leen ëpp la ñëpp te wanoo leen ko ëpp ñëpp xam-xam te ëppaloo ci ay kàddu waaw mag ñëpp te gën leen a yaru waaw booy wax sëñ Saliou da nga naan ëpp ñëpp koom-koomu àdduna te wanoo leen ko waaw ëpp ñëpp xam-xam te doo ëppal ci ay kàddu mag ñëpp yilif leen te gën leen a yaru am kersa lool bëri yërmande xam nga dëddu àdduna yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax Abdullah ibn Mas'ud nee na ko ku dëddu àdduna yàlla jàppandalal la àdduna fee ne soo bëggee àdduna jàppandi la da nga koy wan ginnaaw sëñ Saliou dafa dégg loolu ndax wéy juróom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu dafa wax ni qad aqbalati dunya illa ya qablu wa bi'tuha fa daala anil kablu nee na àdduna jël na teraangaam yépp jël la mu am dëgmal si ma man sëñ Tuubaa ni ma may naa la sama bopp nee na waaye man dama ko wan ginnaaw dëgmal yàlla sama borom te xam ni boo amee yàlla di nga am yàlla amaale àdduna soo wutee àdduna nag doo amati yàlla te doo am àdduna ndax àdduna kenn mënu ko am da ngay dàq rek ba sa dund jeex kon ëpp gi mu ëpp ñëpp xam-xam a tax mu doxe noonu sëñ Tuubaa waxoon na ko menn mag mu koy seetlu ba mu yàgg mu ni cey sëñ bi di ko wax ci xelam naan nii mu xamee àdduna te mel ni ku ci xamul dara sëñ Tuubaa ni ko xam gi ma ko xama tax ma wan ko ginnaaw ba mel ni ku ci xamul dara kon ku xam àdduna doo ko soxla mag ñi màndi ci yàlla ñëpp bëggunu àdduna dégg nga sëñ Bay Jaxate mu ni àdduna yow waxal ak say far yu dof yi la nopp xamal ni man mi le firdawsee di ndaw si ma nopp mboolem ko lay nopp xamul bon bon ja làmb ci yow ku xam sa bon bon yi daal lay def ni médd mu nëpp koo mës ni yëkkat mu jëm kaw yaa ko sànni mu rot koo mës ni jàbb sa yëf yi yaa ko xëy ni këlëb yàlla xarab na la ak mboolem ko lay mayu gët sa lor ji yàlla nañu mooy faaw ak li ngay safarab man dëddu naa la ndegam yow mii dangaa bëgg a kaf demal kaf ak gaa ya lay woo kay kolaa saka dab ngir xam naa ni koo diggéelit faaw mujj ko wor moo tax ma njëkk laa wor soo yeboo nga xarab merloo nga bégloo nga tiitloo jàquloo toroxal
teral bonal woyofal diisal sa ndab li du ndab kon àdduna dara lu ciy wéy amu ci am na bindkat bu ñuy wax Ahmadou Hampâté Bâ boo demee ci livre am bu ñuy wax l'étrange destin de Wangrin dafa wax ni la fortune et l'infortune ne sont que deux états transitoires qui ne doivent en aucune manière altérer les qualités de l'honnête homme qui sont la bonté le courage et la sincérité kon am ak ñàkk ñoom ñaar rek ay ab la ci àdduna dara saxu fi léegi ki xam àdduna nag moom da koy wan ginnaaw te du yàq mbirum yàllaam du yàq ngoram du yàq dignitéem day xam ni lépp rek ay jumtuwaay la pour liggéeyal sa l'islam def ko yóbbal pour ëllëg sa aljana sëñ Saaliw ëpp gi mu ëpp ñëpp xam-xam moo taxoon mu gën ñoo dégg loolu xam nga boo seetloo teg na fi 10 milliards 400 millions ci taabal ji daal ni dama leen di woo ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi waaye nag woo gi ma leen di woo di leen laaj joxe bi daa jiitu laaj bi nga xam ni kon ku ñëw xayrun ku ñëwul it xayrun teg na 10 milliards 400 millions loolu wane na ni kon mënu ëpp lim nuy laaj fuuf waaye danoo yéene yërmande Sëriñ Tuubaa ak tawféexam dëddu àdduna gi sëñ Saaliw boo jëloon mbubbam tey dem ci marché bi nga gën a xam ni damay jaay mbub mi te waxoo nit ñi ni leen ci sëñ Saaliw laa ko jële mën nañ la cee bañ a fay 10 000 francs ah te pourtant milliardaire nga ko jële ci moom kon mooy wane ni moom ku dëddu àdduna la woon te loolu da koo dippee ci Sëriñ Tuubaa dëpp gi mu dipp Sëriñ Tuubaa nuru ko moo tax bi mu dëddoo àdduna tamit àdduna bépp jox bopp Sëriñ Saaliw ndaw ñëpp bëgg ko ndaw ñi tam dafa amoon ak ñoom benn alaaxa benn relation xam nga fi mu toll ci ay at te ndaw ñi lay wéttalikoo te savant yëpp wax nañu ni ki gën a sage ki ëpp xam-xam mooy ki def ndaw ñi ay xarit ndax ndaw ñi dafa am lu yàlla denc ci ñoom fi mu ne nit koo gis mu bëgg ay ndaw ak i mala boroom xam-xam bu rëy lay doon ndax yàlla dafa denc ay mbiram ci mala yi ak ci ndaw ñi ndax ndaw dafa innocent ndaw nekkagul koo xam ni société am da ko yàq comme disait Jean-Jacques Rousseau le contrat social wax na ni nit ki bi mu juddoo lépp pureté la ci moom waaye bu yàggee ci société bi nag société moo koy transformé yàqu ko ndaw kon amagul lenn lu ko rax yàqu ko léppam dafa pur sëñ Saaliw jël ndaw ñi def leen ay xaritam boo demee ci daara yi sëñ Saaliw bu ñu yekkee ndab yi ndaw ñi lañu njëkk a servir foo ko mës a fekk mu toog ndaw ñi lay fab ci wetam ndaw ñi lay waxtaanal daaraam yi mu yor mooy ñëw tëral ndaw ñi ñu tëdd moo leen di yee moo leen di faj moo leen di léeg-léeg sëlëm léeg-léeg mu wattal leen boppam di waxtaan ak ñoom di leen diglu di leen jox nopp ndax xam na ni jeunesse su réew ci la lépp nekk ci la avenir nekk mu fexe ba ndaw ñooñu mu tàggat leen ci njub ak ci mbirum yàlla ak ci bëgg sëñ Tuuba ak ci nangoo liggéey ak ci yar ak teggin kon Sëriñ Saaliw lii moo tax ndaw ñëpp ëmbal ko cofeel foo tuddee turam ndaw ñi daanu ndaw ñi tam moom la ñu fekkeel jamono ndax tey ñu néew a fekke jamonoy sëñ Fallu ñu mag ña la ñu néew ñoo fekke jamonoy sëñ Abdou Lahad ñun ñii ci fekke tuuti lañ ca fekke sëñ Saaliw daal la ñu fekke ci jamonoom lu leer nañ loo xam ni mën nañ koo wax kon ndaw ñi ñoo jamonoonteeg moom mu def leen alalu boppam tàggat leen yar leen dimbali leen taxawu leen te sëñ Aliou Touré waxoon na ko sëñ Touba dafa ñëw ni ko Mbàkke dimbalil ndaw ñi nag jox nga mag ñi ba ñu feesal dell duy nga leen kañ ngay duy ndaw ñi sëñ Touba muñ ni ko dinaa leen duy saa su ma leen di duy Saaliw lay tudd sëñ Saaliw ñëw ni jox leen ma ndaw ñi ma def ca ñoom la sëñ Bamba doon def ca mag ñi lii moo tax ndaw ñi bëgg sëñ Saaliw lii moo tax ndaw ñi jeex tàkk ci sëñ Saaliw tey foo taxaw ci àdduna bi rek ñu ngi fàttaliku sëñ Saaliw di waxtaane ay jikkoom di waxtaane jalooreem di waxtaane yërmandeem di waxtaane xam-xamam di waxtaane mbaaxam di waxtaane dëddu àddunaam oyofam bëggam Sëriñ Tuubaa bëggam maam Cheikh Ibrahima Fall kon loolu moo tax ndaw ñi mel noonu ci Sëriñ Saaliw sëñ Xaasim waaw xam nga moom aljuma la fi jóge waaw te ñëpp xam nañ jullit yëpp maase nañu xam ni aljuma mooy seydul ayaam mooy sangu bis yi waaw guddi ajjuma jëm ajjuma mooy seydul ayaam mooy sangu bis yi boo delloo ci téere yi jullit boo xam ni njullitam wér na mu génn àdduna guddi aljuma duñ ko laaj ci bàmmeel jullit boo xam ni njullitam wér na mu génn àdduna bisu aljuma duñ ko laaj ci bàmmeel jullit boo xam ni njullitam wér na mu tawat ci tawatam mu jàng ñetti sóoratul ixlaas ñetti xul walaahu ahad yàlla jël ko ci tawat gi duñ ko laaj ci bàmmeel jullit boo xam ni yàlla teg na ko natt bu àdduna bépp teg bët wax ko mu muñ ko te yàlla tax jàmbatul duñ ko laaj ci bàmmeel ak koo xam ni dina faral di jàng sóoratul mulki guddi duñ ko laaj ci bàmmeel yooyu ñi jàng te xam nañu yi ma wax ba ci suhadaaw yi nga xam ne ñoom ñoo xeex ci xeexu islam ba des ci duñ leen laaj ci bàmmeel
jëm ci yanantu yeeg yu ni dem sëriñ Saaliw nag kon ci la taamu déyaale ji ak boromam waaye itam li gën a yéeme mooy juróom-ñeent fukki at ak juróom la dund ci ati wolof di juróom-ñeent fukki at ak ñaar ci ati nasaraan lépp mu jox ko yàlla bi muy génn àdduna màndarga bu rafet kurus la yor di wirde bañ jël kurus gi ci loxo woolu na sëñ Saaliwu Ture bu Cees nga xam ni sëñ Saaliwu Ture ak sëñ Saaliwu kenn mënta wax relation ba mu jeex sëñ Saaliwu woo ko tuddee boppam moo ko jàngalal boppam ci loxoom yaral ko boppam defar ay jikkoom ba mu doy ko sëkk daana àgg ci dépense këram di ko teg ci loxoom yar ko tasaareloo ko li mu def ci moom mu yóbbu ko Thiès 1980 ñu ngi koy ziyaare di ñaan mu dolli fay yàgg tëwér mu tasaare jàngaleem sëñ Saaliwu foofu wax naag sëñ Saaliwu Ture ni ko ne nga seere ni tey laa am ñeent fukki at juróom-ñeent fukki at ak juróom matale naa ko waaye na ngeen seere ni lu yàlla di digle def naa ko lu mu tere mësuma caa dem lu mu dogal neex na ba tey ji may waaj loolu kon wane ni dundam gépp jox na ko islaam keroog tamit bi mu wàccee sëñ Baye Saaliwu Ture ñoom sëñ Amsatu mu sëriñ Soyibu mbokk ya ñoom ñoo ñëw daal di koy taxaw sëñ Muntaxa jullee ko yooyu yëpp am ci muy nekk bis bu tiis bis boo xam ne àdduna bépp da doon tas nit ñi di jooyee fu nekk di dagg ndax bu ñu fàtte ni moom la ñu mujjee teg bët ci doomi Sëriñ Tuubaa te bari na sax ñu jàppoon ni kii dootu fi jóge ndax cofeel gi ñu am ci moom ni ñu yàggee ak moom ni ñu ko bëggee li leen ëmbale woon yërmande ak woyof gi ci moom ak mbaax gi ak wilaaya ju réy gi ak yilif gi mu yilif jamono moo tax génn àddunaam def noo delloo ci génn àdduna Sëriñ Tuubaa ndax bi sëriñ bi dem 1927 booba ñépp nee nañu c'est fini Sëriñ Tuubaa mënta nekk kuy génn àdduna waaye mu génn àdduna lépp daal di lëndëm dégg ngeen sëñ Moussa Ka muy wax ni ma jooyi wolof mbër ma defar réewi wolof ba koo fi siiru amee yëf te wootewul fi tali sox moo naka mbir yéen ñi di mbër ku mel ni man moo lu ca war gumba gu ndaw gu mënula fer ndayam ni mes lu ngeen ca wax te amagul ku ko wommat te xamagul yoon wu jubit te mënta daw baraw lorit te xel ma dof nopp ya tëx booba jamono kon lëndëm na jaxasoo nit ñi di jooye fu nekk ñu ni sëñ Tuubaa dem na sëriñ Saaliw bi muy dem moom la ñu miin moom la ñu xam moo fi desoon ci doomi sëñ Tuubaa ñu koy xoolee sëñ Tuubaa mu dëddu àdduna dem ca àjjumaam jooja àdduna bépp lëndëm jaxasoo waaye mu ba fi doom ju mat di sëñ Seex Saaliw waaye mu ba fi doom ju mat di Alaaji Baara Fàllilu mu wuutu liggéeyu sëñ Tuubaa bàyyi doom ju mat di sëñ Seex Saaliw mu wuutu liggéeyam tey jii dara ñaawul waaye nag ba tey saa bu 28 décembre jotee xol yépp dem ci sëñ Saaliw xel yépp jëm ci moom ngir xam lim nu jariñ xam fi mu nu jaarale xam fi mu nu teg xam ni mu ñu yërëme woon xam ni mu ñu yiire woon xam ni mu liggéeyal islaam xam li mu liggéeyal alquran kon daal génn àddunaam lu tiis la woon lu rëy la woon waaye tamit da nga ciy natt tamit ni at yi mu dund muy 92 ans mooy limu turu yanant bi alayhi salaatu wasalaam boo bindee Muhammad miim adam dellu miim deel miim 40 adam dellu di 8 muy 48 miim 40 nga taf ko ci muy 88 deel 4 nga taf ko ci muy 92 yanant bi turam Muhammad mooy li sëñ Saaliw dund 92 ans mu ngi gane àdduna 1915 jóge fi 2007 wuy ji boroomam kon boo xoolee 1915 ba 2007 92 ans la loolu mooy kon Muhammad turu sëñ Saaliwu as-Saalihu boo bindee saad gi mu ngi tolloog 60 liif gi tolloog ak 1 laam gi tolloog ak 30 adam dell gi 8 boo ko boolee 99 yàlla mi sàkk lépp 99 tur la amal boppam kon sëñ Saaliw léppam kawtéef la mu dem ci fukki fan ak juróom-ñeent tamit ciw tabaski loolu di tawfiix fukki fan ak juróom-ñeent gane àdduna fukki fan ak ñeent ci diggiw tabaski di Zul Qaida lépp sëñ Saaliw di kéemaan feeñe ci dëkk bi sëñ Tuubaa gën a yàgg ci saayir muy njaareem te sëñ Tuubaa waxoon ni su ma fa ñëwee yàlla dina ma fa defal mbóot yoo xam ni bu ko nasaraan bi ma fa doon indi xamoon duñ fa taamu mukk ma ñëw fa raamoo masiri ilaa njurbel la daal la sa sin la aayinoo sirrama fii sayri ma raamoo foofee la sëñ Saaliw gane àdduna ci atu 1915 kon daal génn àdduna am tiis la rek waaye tawféex la ci li mu liggéeyal islaam ñu koy fàttali ko at mu jot rek moom sëñ Saalih xam nga sëñ Modou Moustapha moo njëkk a wuutu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul radiyallahu anhuma tasaare liggéeyam bi fépp ci àdduna bi mbuur ba muy naqaree am kër booba mbuur bërëb la boo xam ne am fa kër gu toll noonu yombul sëñ Modou Moustapha amee ko fa def ko kërug Sëriñ Tuubaa barabam macha allah am benn bis sëñ Saaliw guddee ci wet googu fekk na sëñ Modou Moustapha joxoon na ndigal jëwriñ bi yor kër gi ku fi ñëw rek
na nga ko ubbil kër gi yaatal ko ci. macha allah sëñ Saaliw ba mu fay ñëw booba ko yor kër gi xàmmeewul sëñ Saaliw waaye ba mu ko waxee dañoo guddee fii bëggoon fu ñu noppaloo da ko ubbil kër ga ni ko bismillah waaye nag am na benn néeg bu ñu fa doon réservé boo xam ne moom la sëñ Modou Moustapha daan fanaane moom mii sëñ Touba. sëñ Saaliw ñëw fa nag bi ko sëñ Modou Moustapha yëgee ci la yónni ndaw mu wax boro ka yor kër ga ni ko ne ko ubbil sama néegu bopp ma fanaan ci loola jaaxal jëwriñ ba mu ni ah néeg bi sëñ Modou Moustapha di fanaan kon de kii kilifa la ñu ubbil ko sëñ Saaliw. macha allah sëñ Modou Moustapha nañ ko dalal ba ëllëg ma fekk ko fa ci ëllëg sa la sëñ Modou Moustapha ñëw ba mu ñëwee ànd ak moom di ko teral di ko berndeel bernde gu nekk ca la ko waxee nag ni ko ndax doo ñëw ma jaay la sax kër gi faf. macha allah sëñ Saaliw ni ko kër gi de bu ñu amoon njëgam soxla nañ ko mu ni ko moo ne yow rek ka am njëgam ci mboolem mbindeef yi. macha allah sëñ Saaliw ni ko luy njëg li mu ni ko mooy nga ni ma ñoo bokk baay. ñoo bokk baay. ni ko ndax man kat sëñ Tuubaa ma yaral boppam maa ko njëkk a wuutu tamit. maa àggalib liggéeyam te musuma dégg ci kenn ci njaboot ku mu wax sama doom la te yow de am na ñaari yoon yu wuute yoo xam ni yépp nee na doomam nga. macha allah benn bi kenn ci mag ñi moo la téye nii fekk ngay bëgg a jaar ci kanamam. macha allah mu wax mag mooma ni ko xanaa xamoo ni Saaliw mii sama doom la. haza minni sammaytuhu saalihan kii sama doom la. macha allah beneen ba ca des it dafa yónni ndaw ni nañ ma wool Saalix ñu dem indi meneen sëñ Saalix mu ni waxuma mii Saaliw sama maslaa wax. ñu dem ñëw mu ni hakaza kii sama doom la. sëñ Modou Moustapha nañ ko lii tax ma bëgg kon nga nangul ma ne ñoo bokk baay muy njëgu kër gi. macha allah sëñ Saaliw ni ko nangul naa ko sàllaaw ñoo bokk baay ci la ko joxe kër googa. macha allah mbuur it mu def fa tawféex joo xam ni. tey ku taxaw mbuur ci wàllu tourisme. di nga xam ne sëñ Saaliw liggéey na fa lu rëy. sëñ Moussa Ka da ko woyoon ci les années 40. ni ma woy fi donoy xalifay Seexi Bamba. mu nga fa mbuur ak mbóotam ya te yenu yen ba. li tax ba mbuur raw fi mboolem réew mi donoy xalifa baa fa xelli meew mi. sëñ Moussa Ka xamoon na ni mooy donoy xalifa yi sëñ Tuubaa yépp moo fi mujje waaye day tasaare na mbuur liggéey bu yaatu boo xam ni tey diggante xàbbaan diggante taset ku fa taxaw tey xam ni sëñ Saaliw toj na àll boobu lu leen mu liggéeyal ko fa sëriñ Tuubaa tey jii tamit mbuur def na fa ay keno waaw boo xoolee njabootu alaaji Ibrahima ñang bu mbuur ak ni meloon ak sëñ Saaliw da nga xam def na fa ay keno def fa liggéey bu rëy a rëy kon yàlla nañ ko yàlla fayal waa li mu fi bàyyi mooy li ko waroon lépp def na ko jàngal na ndaw ñi yar na leen bëggloon na leen yàlla macha allah ako bi yanantoom bëggloon na leen diine tàggat na leen ci nangoo liggéey daan seen doole bana fi ku ko mat muy sëriñ Seex Saaliw macha allah lu ñu doon jooy ci sëñ Saaliw rek ñu koy dabaatal ci sëriñ Seex Saaliw macha allah bu jëf rëyee sëñ Seex Saaliw te kenn déggu ko ci wax te jëfam rëy na ba jaaxal képp ku mu jamonoonteel jumaa joo romb ñaare mu rafet ba jaaxal la sëñ Seex Saaliw ko fa def macha allah te wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahadan la sootul jinn waxoon sootu jinne nee na néeg yooyu yàllaa ko moom buñ fa woo keneen ku dut yàlla sëriñ Tuubaa wax ni ij'al buyuti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu saajida yow yàlla na nga def sama kër yi lépp na nekk bërëb bu ñu lay sujjóotale macha allah sëñ Seex Saaliw taxaw temm ci bërëb bu porté bu nekk ci Sénégal soo gisee ñun tey bërëb porté na rek ñaare Auchan lañ fay def tubaab yee ko nangu français yi def fa benn Auchan di fa jaay bërëb bu porté bu ne rek sëñ Seex Saaliw moom bërëb bu porté néeg bu ñu sujjóotale yàlla la fa def macha allah bërëb bu porté ci Dakar seetlu ko almadi gee nga xam ni milieu pot yi la yi nga xam ni ay pont lañu yu yor xaalis c'est un milieu des pontes muy almadi fexe na ba defar fa néegu yàlla boo xam ni bu yelloog jamono la xoolal mbuur ku ne day romb néegu ba mu fa def kërug yàlla ga mu defar mbuur boo koy xayma bu njaareem rek la lay fàttali bi maam Cheikh Issa Diène taxawul woon sëñ Touba macha allah sëñ Cheikh Saaliw woo ko def xoola ba mu defar Touba booy dugg Touba xoola ba mu fa defar boo rombee Jannatul Maxwa rek bay dugg Touba ci ko nit xoola bi mu fa defar te booba kat ku ñuy wax sëñ Mbay Touré ñëw di ko bëgg a jënd ci moom suuf si nar ko caa fay 200 millions macha allah ñaar téeméeri millions mu ne ko sàllaaw baax na lool waaye ki ma ko war a jaay daf laa ëpp njëg naa booba jàpp na ni sax kuy jënd njëg xaalis bu bari lay doon ki ma koy jaay moo la ëpp njëg ba mu ko defaree ba mu àggal nag la ko xamal ni ki ma koy jaay kii yàlla la ëpp njëg defar ko néegu yàlla bu mag a mag a mag kon sëñ Seex Saaliw mi mu fi bàyyi fu sëñ Saaliw tegoon liggéey bi yéegalaat na ko macha allah di yéegalaat na ko moo ki rakkam di ko ziyaara di ziyaare sëñ Moustapha Saalih macha allah
di ziyaare sëñ Basiru di ziyaare sëñ Jiili di ziyaare sëñ Mortada macha allah di ziyaare itam seeni jigéen ñoom ñëpp fu liggéey bi nekkoon daal yokkaat na ko lool ak doole dem na ba keccax gi ndongo yi dunde rek keccax gi par weer 17 millions ba ma koy mujj xam ne 17 millions la ñuy jënd weer ci keccax waxuma la nag la aju ci ay jën waxuma la yére yi fi mu aju lañ leen di xottil ci ay ndimo di leen faj di leen taxaw di leen jàngal di leen yar ci fukki daara ak juróom loolu beneen affaire la te sëñ Saaliw rek a mës di sóor bis bu jot 3 tonnes ceeb lay sóor ci kër 3 tonnes ceeb mësta am man xawma ko ci listam ku ko mës a am 3 tonnes ceeb par bis di ko sóor nit ñi di ko añee ka reer loolu sëñ Saaliw laa ko mës a dégg. waaye it bi mu fi jógee ba tey gisoo ko fenn. déedéet ba léegi amul fenn te fi ne day gën a yokk ndax sëñ Seex Saaliw lu sëñ Saaliw fu mu taxawee woon rek sëñ Seex Saaliw nga ko yokk ànd ak nag ñu ko gunge di ay taalibe mu leen di liggéeyloo ci yoonu yàlla macha allah ànd ak nangoo liggéey moom di def kasbul xalaal di bay ay toolam di bàcc gerte gi lu ci génn mu jox ko islaam kon daal sëñ Seex Saaliwu ko mat sëkk li mu doon la yàlla na fi yàgg te wér ànd ak njabootu sëñ Saaliwu gépp ak seeni jigéen waaw fu sëñ Saaliwu taxawee woon liggéey bi daal wuy ji boromam sëñ Seex Saaliwu yokk na ko ñaari yoon te noonu la sëñ Tuubaa mbiram tëddee dañu sama tay ju ne day gàccal sama démb sëñ Musaa Ka nee na sëriñ Tuubaa noonu na sama mbir ci duniyaa lu mujj a ñëw ëpp la wéy ca mbóot ya kon lu mujj a ñëw rek day ëppaat ay mbóot te loolu lañ gis ci dunduk sëñ Seex Saaliwu mi nga xam bàyyi na ko fi mu ngi àggale liggéeyam tubarkàlla yàlla na ko yàlla sàmm mu yàgg fi loolu te wér yàlla moom bis yëpp yàllaa ko moom bis yëpp yàlla rek ma ko moom waaye nag ci jullit dafa am nu muy atte woo xam nga 28 décembre du ci sunu calendrier ñun beneen bi ci topp tam mooy ñaare am na ñoo xam ni polañ ci gënoon a miin di ci am xam nga fin wu décembre moom nit ñi ay baal ak ay polañ ci gën a miin waaw ñuy bañ nag sorxo ak yu ni demee ñu bëgg rek la ëpp solo ci sëñ Saaliw mooy dajaloo jàng alquran waaw moom alquran jaa ko ci ëppal solo jàng xasaay di yóbbante ko moo ëpp solo bernde te yàlla tax moo ci ëpp solo waaw su ko defee nag waaye sëñ Saaliw toll na ci xolu nit ñi foo xam ni dem na ba tey kenn mënatu koo contrôler moom nit ñi moom date bi ñu jàpp rek saa bu ñëwee ñu defal ko waaye lépp tuyaaba la ak yiiw te sëñ bi day jot lépp lu ko waay defal kon yàlla nañ ko yàlla fayal soxna Faati Jaxate mi nga wax nag di wéyjuru sëñ Saaliwu day doomi sëñ Moodu Astu Jaxate ak soxna Njeng Silla ñu nga fekk baax fu ñuy wax mbaakol ci meew nu Jaxate sëñ Saaliwu am mbaakol la wéyjuram bu baax woowu soxna Faati Jaxate ak i mbokkam ñoom ñépp a liggéeyal sëñ Tuubaa soxna Mariyaama Jaxate ku ne xam na li mu liggéey kër sëñ Tuubaa moo ko may sëñ Abdul Ahad ak sëriñ Sohayb sëñ Mbàkke Jaxate ku ne xam na li mu liggéeyal kër sëriñ Tuubaa macha allah sëñ bi fonkoon na ko ba àgg na ci daana ko noddloo daana ko watloo kawari boppam nga xam moo daan wat sëriñ Tuubaa lu bari am na bis sëñ Tuubaa ñu ko kaay wat ma mu wat ko yoor nee na bi ma ko watee tàkkusaan ma bettaat ko kawar gi sëqaat ba àgg ci bagg yi te ci yoor laa ko watoon waaw sëñ Mbàkke Jaxate sëñ Tuubaa mës na koo jox kawaram ak yàbbitu guro ni ko Mbàkke Jaxate mu ni ko Mbàkke mu ni ko haza xayrun laka mina dunya wa ma fiha lii ma la jox moo gën ci yow àdduna ak li ci biiram sëñ Mbàkke Jaxate ku jaxasoo woon ak sëñ Tuubaa la mooy nijaayu sëñ Saaliwu mooy càmm ñu soxna Faati Jaxate sëñ Amsatu Jaxate ku ne xam na ko ci yoonu murit kenn du ko présenté moom it daana wat sëriñ Tuubaa macha allah mag ñi daanañu am yóbbante bu ñu war a yónni sëñ Tuubaa ca barsàq jox ko moom booba sëñ bi génn na àdduna bu yàgg mais bu ñu ko joxee da koy joxi sëñ Tuubaa bu ëllëgee mu ni sëñ Tuubaa jot na ko nee na nangam ak nangam macha allah sëñ Amsatu Jaxate am na ku ñëw laaj sëñ Tuubaa ni ko waa asxaabul kahfi lay laaj seen mbir mu ni ko demal laaj ko Amsatu Jaxate ca la bokkoon ku yéeme la woon moom it moog yoonu murit bi muy taxaw ci Mbàkke Kajoor ñoo bokk benn jamono moo tax sëñ Tuubaa dana wax moog yoonu murit ñoo maase gane àddunaam kooku itam ni jaayu sëñ Saaliwu la di mbokkum soxna Faati Jaxate ak ñoom sëñ Abdourahmane Jaxate mi nga xam ni moo meññ soxna Mëtti Jaxate mi jur sëñ Moustapha Saalih kon askan wu yaatu lañu mbaakol yi ñu bari xam-xam ñu jekku alxuraan ñu sàmm te bi sëriñ bi di taamoo jël ci askan woowa dafa wax borom Daarul Muxti ni ko yàlla damaa tegtal askan woo xam ni du ñu lekk moyaal mooy li mag ñi daan wax ñaf nangu ay impôt galak askan woo xam ni dañuy man alxuraan dégg ko déggin wu jéggi dayo askan woo xam dañuy dunde lu leen lew ñu sàmm foofa laa taamoo àndal loolu moo waral kon soxna Faat Jaxate suñuy nopp ñëw ci kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul ñuy ñu baax a baax moom nag ñetti leer yi mu njëkk a am ak sëñ Touba dañoo teel a génn àdduna muy ku ñuy wax sëñ Abdul Quddus Mbàkke
sëñ Abdul Baqi Mbàkke ak soxna Tahiratu Mbàkke ginnaaw bi la ko sëñ bi woo ni ko bu leen naagu mukk ci mayu yàlla xam naa ni sax sa ñetti doom yi dem am na fu mu la yóbbu waaye nag ndegam kiy joxe mu ngi fi jaam bi muy jox ne fi bu mu naagu ci dara yàlla mën na laa joxaat maa ngi ñaan yàlla sama borom yàlla na la mayaat doom joo xam ni su ñëwee lu la rawoon ci ñetti doom yi dem di nga ko dabu ci moom ci la ko yàlla mayee sëñ Saaliw muy ñaanu sëñ Tuubaa te xam ngeen ni sëñ Saaliw ñi ko xam de xam nañ ni ci mboolem njabootu sëñ Tuubaa gi moo ci gënoon a ñàkk ak wér-gi-yaram ñun ñëpp ca taaw ba ci caat moo ci gën a ñàkk wér-gi-yaram waaye mboolem njabootu sëñ Tuubaa gi moo ci gën a gudd fan kon nag loolu day wane rek ni ñaanu sëñ Tuubaa ko topp yàlla na ko yàlla fay. amiin amiin. Dakar instant rek yaa ma gën a xam. man xaw ma ci kaw lañ jugee man dama jéggi saay rek gis leen ba pare foo tourné Dakar instant ngay gis. mais loolu ëpp na Dakar instant ca kaw ca kanam rek. waaw Dakar instant daal gis naa seen caméra bi ni mu timmi nii xam naa ne bëri na doole trop ba mënuma xool bu baax damay pis di pàcc nii. waaw Dakar instant dama leen di suivre si seen page YouTube daal. waa Dakar instant moom boo xoolee ñoom seen tur rek day wane lool ndax chaque instant c'est le bonheur. monsieur le maire loo wax ci Dakar instant. waaw c'est une première mais ni ma gisee Dakar instant dafay prouver ne ko Dakar instant ci kanam la jëm incha allah. gars ñu ngi koy suivre Dakar instant lan laay wax na gars yi dem abonné loolu bëgg si actualité ñëw leen si Dakar instant. sa liggéey dafa na trop macha allah. Mbacke loo wax ci waa Dakar instant. waaw Dakar instant nag moom ñoom dañoo xew ndax bañ naa ko chaque jour bu ma yeewoo information yi may soxla yëpp ñoo ma koy jox muy dugg ci YouTube bi da ko xool rek. looy wax ci Dakar instant. mais jàmm. loo wax ci Dakar instant. waaye Dakar instant na fi nekkal Baye Fall yi dañu war a siiw comme ñëpp. loo wax ci Dakar instant. Dakar instant yéen a ngi instantané. boo yeewoo. moom laay seetaan. boo tëddee. moom laay seetaan. booy Sinap. moom laay sinap. Instagram. Twitter. Imo. Dakar instant. Dakar instant à tout instant maanaam ñu ngi koy baaxal ba mu baax astuce. Dakar instant di leen bëggee rek. Instant Dakar. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, plus 221, 77, 561, 55, 46, 77, 506, 85, 74, 78, 123, 86, 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.